Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko def. yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop Serigne Daara. commercial Khelcom Matin 70 494 73 37 33 895 16 65. asalaamualeykum wa rahmatullah wa Khelcom soppey Cheikh Salih Mbacké ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkteen bu baax a baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci téere bi ñu baaxoo ànd ak yéen muy axiru zaman waaye tamit ñu ci ànd ak Khelcom Matin officiel wala Khelcom Matin TV tey nag ñuy commencé ci wa kasatil jaali sëriñ bi lim doon wax rek ba léegi ci la nekk muy jamono ji nga xam ne mooy jamono ji gën a bon ci jamono yi anta mu ne wa kasratil jaali ak bari réer ga mahal xiyaana ànd ak wuruj ga wala ànd ak wor ga wa qillatil wafaayi ak niiwug matal ga lil amaana ñeel kóllëre waaw dafa wax ne jamono ji mooy jamono joo xam ne réer gi day bari lool maanaam ñi xamut mooy ëpp foofu ña xam maanaam ñi nga xam ne xamuñu mooy ëpp ña xam ba pare tamit ñi nga xam ne xamuñu dañuy dëgër bopp lool maanaam dañuy dëgër bopp mu waxaat ne ba pare tamit wor gi day bari lool daanaka waaw mu ne jamono la joo xam ne wor day yomb lool day yomb maanaam koo dénk 1000 francs bu bees tàq ne ko téyel ma ko maanaam daf la koy changer bu ñëwaatee ne ko joxaat ma ko da jox weccat te moo ne joxoo ko woon weccat de li nga ko joxoon mooy 1000 francs maanaam kayit bu bees tàq nga ko joxoon bi nga ñëwaatee dee ko laaj nag ma jox la weccat kon wor na la ndax joxoo ko woon weccat aw kayit bu bees tàq nga ko joxoon loo tax mu ne wor day bari lool wuruj loolu nañu war ko wattandiku bu baax mu ne ak matal wóllëre maanaam loolu day néew lool moom it maanaam wóllëre maanaam koo xam ne danga fasanteeg moom kóllëre maanaam ma koy matal di ko sàmm ci nam gën a rafete nam gën a jaaroo nam gën a yelle loolu day manqué lool xam ne daal day manqué xam ne kóllëre daal day dafa jeex ci jamono maanaam amatut loolu amee tamit lu néew la loo tax mu ne wa kasratil jaali ak bari réer ga man xiyaana ànd ak wuruj ga mooy wor nag moom du yëfi nit ku baax du yëfi ab jullit wa qillatil wafaay ak niiwuk matal ga lil amaana ñeel kóllëre nag lu mat a sàmm la waaye lu mat a bàyyi xel la mu ne wa qillatil xayaay ak niiwuk kersaga fi niswaani ci jigéen ñi wa qillatil xayaay ak néew kersaga fi sibyaani ci gone yi mu ne wa qillatil axyaari ak néewu tànneef ya wal abraari ak ñu baax ña wa kasrati nifaaqi ak bari naafiq wal fujjaari ak saay waaw dafa wax ne rek jamono la joo xam ne xale yu góor yeeg xale yu jigéen yi maanaam dañuy néew kersa lool moo xam ci sareet yi la moo xam ci oto yi la moo xam fu mën a doon rek maanaam kersa dafay néew nga gis xale bu jigéen boo xam ne li muy sol moom daanaka mook def yaramu neen ñooy yem
bu dee xale bu góor tamit kazalika day xëcc tubéy ji bu ko solee maanaam daf koy kiris koros mu nekk lu ñaaw waaye tamit kersa moom am ko ci xale yi lu am solo ndax nit su amee kersa rek am na diine waaye su ñàkkee kersa rek ñàkk na diine kersa nag lu am solo la ci doomu aadama bi ndax lu am solo lay doon moom kersa mu ne loolu nag day ñëw ci xale yu góor yi xale yu jigéen yi loolu nag ko xool di nga ko gis suñ jamono ji ñu nekk nga xam ne lu doy waar la xameetuñu seen moroomam baay ak seen moroom yaay moo xam ci sareet yi la oto la wala lu mën a doon rek dañ ciy gis seenu ñàkk kersa mu waxaat ne jamono la joo xam ne day néew ay tànneef maanaam ay tànneef muy tànneef moo xam ne koo xam ne dañ ko tànn ca tànnuwaay yu sell ya loolu day néew waaye tamit mu day gaa yu baax yi day néew lool daanaka ay benn la doon mu tamit naafeq ki day bëri naafeq nag mooy koo xam ne gëmul dara mooy paaka ñaari boor rek paaka ñaari boor koo xam ne maanaam fu mu dem rek bokk bu demee ca jullit ña ne jullit la bu demee ca naafeq ya ne naafeq la naafeq nag moom day yàq ab société mook kuy rambaaj ñoo bokk yam ñoom dañuy yàq ab société ñoo war leen a bàyyi xel bu baax mu ne jamono la joo xam ne tamit saay si maanaam kàccoor yi day bari lool kàccoor si kàccoor yi day bari lool loolu tax mu ne wa qillatil xayaa ak néew kersa ga fi niswaani ci jigéen ñi wa qillatil xayaa yi ak néew kersa ga fi sibyaani ci gone yi wa qillatil axyaar yi ak néew tànneef ya wal abraar yi ak ñu baax ña wa kasratil nifaaqi ak barik naafiq wal funjaar ak saay-saay maanaam muy ak kàccoor rek mu ne tanzim zi maadin màggal borom alal tanzim zi maadin màggal borom alal wa tahqiirul alim ak xeeb aja xam taqdimu jaahilin jiital ku xamul wa taqirul alim ak muddal aja xam wax dafa wax ne rek mu ne jamono ji mooy jamono joo xam ne jamono la joo xam ne dañuy màggal boroom alal boo amee alal daal ak doonte yow xamoo dara ñu ne yow moom yaa fi gën di la màggal maanaam ci gàttal rek dañuy jaamu boroom alal kon ko am alal dañ lay jaamu di la màggal teel ca kaw waaye dañuy xeeb boroom xam-xam moom dañ koy xeeb lool waaye jiital koo xam ne dafa réer xamul dara su dee imaam daanaka ñu ko tànn nañ ko war a tànne ku réer lañuy tànn wala bu dee noddkat naka noonu daanaka du mën a nodd gu baax sax waaye tamit mu ne dañuy jiital ku xamut koo xam ne xamul dara moom dañuy jiital bàyyi fa ko xam loolu tax mu nekk jamono ju doy waar joo xam ne ju lu mat a bàyyi xel la loolu tax mu ne ta'zimu zi maalin màggal boroom alal wa tahqiirul alim ak xeeb aja xam taqdimu jaahilin jiital ku xamul wa tahqiirul alim ak mujjal aja xam dina moom lu yaatu lay doon bu dee ab président wala ministre wala yu mel noonu daanaka duñ ko tànn niñ ko war a tànne daanaka jamono la joo xam ne daal moom la yàlla xam doy na daal
kenn mënta wax lépp loo tax mu ne haza zamanu ji jamono zamanu sukuuti mooy jamonoy noppi wa zamanu luzumi tey jamonoy taqoo lil buyuti ñeel néeg ya mu waxaat ne jamono jiikar mooy jamono joo xam ne mooy jamonoy noppi ndax man samata naja ku noppi ci loo xam ne amul njëriñ rek ku noppi ci lépp lu bon rek da nga daal di mucc ndax noppi moom ay mbóota ngi ci ay secret ngi ci waaye am na ñoo xam ne kenn waru ca noppi buñ laa la sab yonente wala sa diine wala sa sëriñ wala yu mel noonu rek war nga caa àdd bu baax a baax ba ñëpp dégg la naqarlu ko ak yu mel noonu mu ne ba tey jamono la joo xam ne mooy jamono yi taqoo néeg yi maanaam taqoo néeg yi rek bañ koo génn kon daal jamono la joo xam ne rek moom daal day na war daal loo tax mu ne hada zaman ji jamono zamanu sukuuti mooy jamono yu noppi wa zamanu luzumi te jamono yi taqoo lil buyuti ñeel néeg ja jamono ji daal mooy jamono yi noppi waaye mooy jamono yi taqoo néeg yi maanaam dugg ci biir néeg yi ndax boo ko def rek mën naa am du sotti mën nañ laa yàqal sa wàllu diine wala yu mel noonu mën nga nekk boroom xam-xam sax te mën nañ laa yàqal boo xamul fi nga teg sa tànk rek mën na laa jural musiba kon xam naa darasi bi foofu la jëm mën nañoo teg foofu suñ baaraam ba beneen yóbbal incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. Elcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.